ñi ngi sant borom bi nga xam ne moo digle maandu ci ay barab yu bari ci téereem bu tedd bii di sant borom bi nga xam ne moo tere jëng ak tooñaange ak nooneel ci barab yu bari ci biir téereem bu tedd bii de seede na yàlla borom bi subhaanahu wa taala ku wéet la ku jaam ñi war a wéetal la di seede di saxal na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam boroom bi nga xam ne moo ko yónni ngir yërëm xeet wi waaye ngir yërëm àdduna ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom ak ay ñoñam ak ay sahabaam bokk yi nañu ragal yàlla suñu boroom mi ngi ñuy xamal ne maa ngi leen di digal li ñuy wax maandu maa ngi leen di digal ngeen maandu ci seeni wax ak seeni jëf ak seeni yéene yàlla ne man dey waaye maandu yi sopp naa leen bëgg naa leen maandu nag mooy mbir mu ne nga am yéeney buy ay wax nga waxe ko na ko yàlla gërëme buy ay jëfit nga jëfe ko na ko yàlla gërëme melokaan la boo xam ne ku mu nekk ci yow doo def mukk loo xam ne boo ko defee ba noppi ñu ne accam wala boo ko waxee ba pare ñu ne accam nit ku maandu du wax mukk wax joo xam ne day xasen bakkan wala day yàq am xol wala day yàq am xel nit ku maandu du jëf itam jëf joo xam ne moroomum jaamam daf koy naqari wala daf koy soof wala daf koy ñaawal bokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne dañoo maandu bu ëllëgee dañuy taxaw ci kaw ay sooroor yoo xam ne sooroor yi leer la ay daraja yu kawe yoo xam ne yàlla daf leen koy jox mel na dañ koo laaj ne ko ñooñu ñooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne bu ñu àttee seen àtte day maandu day nekk àtte bu jub dañuy maandu it ci seenu njaboot te it lépp loo xam ne ni dañ leen koo dénk ci àdduna dañ koy maandu dañ koy rafetal bokki jullit yi maandu ci lislaam lu rëy la ponk bu rëy la waaye tuyaabaam itam nag bari na lool rëy na lool màgg na lool fa yàlla maandu kuy dox ci kaw suuf ku ne maandu war na la kemtalaayal la nga xam ne moom lañ la dénk nga war caa maandu ndax nit ñaar moo nekk ci kanamam li nga xam ne yow yaa ko moom ak li nga xam ne danga koo bokk ak keneen walla ñeneen li nga moom yow kenn danga caa war a maandu ndax yàlla borom bi ma ngi la cay seet li nga xam ne danga koo bokk ak keneen walla ñeneen yàlla suñu borom ma ngi la cay seet danga caa war a maandu ki nga xam ne mooy njiitum réew walla ki nga xam ne mooy kilifa diine walla muy chef de famille ki nga xam ne njiitu famille la walla ki nga xam ne dafa nekk njiitu ab dëkk walla mu nekk njiitu liggéey ñooñu ñëpp kenn ku nekk lañ la dénk na nga xam ne yow moomuloo ko moo tax danga caa war a maandu ci jëf danga caa war a maandu ci ay wax ndax bu ëllëgee dañ la koy laajaat moo tax yàlla borom bi ne bu ngeen di àtte yéen àttekat yi yéen njiitu diine yi yéen njiitu àdduna yi da ngeen a war a maandu ci ñi nga xam ne yéen a leen jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom-ñaar ñoo xam ne nee na bu ëllëgee suñu boroom def leen di may ker ci keram ya juróom-ñaar ñooñu kenn ki mooy koo xam ne kii imaam la imaam buñ ko waxee mooy képp koo xam ne dangaa jiite aw nit ak ki loo leen mën a jiitee bu fekkee ne nga xam ne maanu nga suñu boroom dana la jox ci keram yooyu nga xam ne mooy juróom-ñaar ñooñu war na ci àttekat bi mu maandu ci ay àtteem ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na yow mi nga xam ne yaay àtte yow mi nga xam ne yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaay njiit na nga àtte diggante nit ñi waaye nag leen àtte ci maandute kenn ku nekk lay àqam nga jox ko
waaye bañ a wàññi àq kenn di jox ka ca des. borom bi subhaanahu wa taala dafay waxanteeg yonent yàlla Daawuud ne ko yow Daawuud ñun yàlla def nañ la ngay njiit ci kaw suuf, def nañ la ngay njiit ci aw xeet, def nañ la ngay njiit ci aw askan. kon na nga fexe ba booy àtte na nga àtte diggante nit ñi ci maandute, bul topp mukk sa bànneex, bul topp mukk sa bakkan. mbokk yi, àttekat bu toppee bakkanam ci ay àtteem rek daal di jeng. ab àttekat bu fekkee ne mi ngi àtte sukkandiku ci ab xolam rek daal di jeng. moo tax nit mënta àtte. waajur dafa war a maandu ci ay doomam, buy may mu may ñépp, buy xañ mu xañ ñépp, waaye may ñii bàyyi ñii walla faral lenn ci say doom doyadal lenn ci say doom, loolu bokkul ci maandute. dafa war ci borom kër bu yoree ñaari soxna ñetti ñeent mu maandu seen diggante ci wàllu yendoog fanaan, ci wàllu dund, ci wàllu àq yépp nga xam ne ay àqi diggante borom kër la ak soxnaam. maandu dafa war ci diggante nit ki ak moroomum nitam, moo xam sa moroom nit moomu moo xam ne jullit la, dangaa war a maandu sa digganteeg moom. bu fekkee ne bokku leen diine it dangaa war a maandu sa digganteeg moom. bul wax ne kii bokkuñu diine kon dama ko war a tooñ, wala dama ko war a yàq, wala dama war a yàq deram, wala dama ko war a ayibal, dama ko war a xas. loolu bokkul ci maandu te de. nit donte nga xam ne bokku leen diine, donte nga xam ne bokku leen ay jëmuwaay, dangaa war a maandu sa digganteeg moom, ndax sa boroom am na lu muy seet sa digganteeg moom. war na ci ab jullit maanaam mu maandu ci wàllu jëflante yi. nit ñaa ngi jaaye ka jënd, nit ñaa ngi liggéey, am ñuy liggéeylu, kenn ku nekk ka nga séqal liggéey war ngaa maandu sa digganteeg moom. la nga koy liggéeyal war nga koo sellal, war nga koo setal. moom it la nga xam ne moom la war a jox war na koo matal ba mu mat sëkk, war na koo sellal, war na koo setal. ndax yéen ñaar bu ngeen nekkee di ñaar, yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo leen ñetteel. te bu ëllëgee la ngeen jëflante wala ngeen waxante ko, bu ëllëgee da ngeen ko feeñalaat ci kanamam. bokk yi, maandu asamaan ak suuf yàgg nañ fi lool. li leen fi tax a yàgg nag mooy ki leen fi samp taxawal leen fi, def leen a taxawal ci ak maandu. bu fekkoon na nga xam ne ak maandu te téyewu leen fi woon, kon asamaan ak suuf yàqu na bu yàgg. kon ñi nekk ci diggante asamaan ak suuf dañoo war a maandu bu baax, ngir suuf si nga xam ne moo leen féete suuf ak asamaan si nga xam ne moo leen féete kaw. bokk yi, kon suñu diine ji diinay maandute la. diine la joo xam ne ni ci maandu lay taxaw ci ay atteem ak ci ay yoonalam. kon képp koo xam ne ki yaa ngi wax wala ngay jëf, na nga fexe maanaam ba wax ja nga seet ci yàlla, la ngay jëfit nga seet ci yàlla. ndax boo jàppee ne yàlla yëgul, xamal ne yàlla yëg na. boo jàppee ne yàlla xamul, bàyyil xel ne yàlla xam na. kon nit nay sellal ay waxam, sellal ay jëfam, sellal ay jëflanteem digganteem ak boroomam, digganteem ak boppam, digganteem ak moroomi jàmm. allahumma aslih umurana fi al-umuri kulliha wala takilna ila anfusina ya rahman. rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana wa qina adhaban nar. yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin.